gis nga bu koor gi ñëwee kenn ku ne xam nga ne marché bi lépp dafay seer ndax jaaykat yi nag lan jënd moo seer moo tax ñoom tam faaw ñu seeral ndax weeru ngëneel la ku nekk da ngay profitoo su loolu amee ba pare góor ñi da ngeen yokkal jigéen ñi dépasse am na góor ñu xam ne nag moom nag macha allah dañuy yërëm seen jabar di leen yokkal ñooñu taxul may wax góor ñi xam ni duñu yokkal seen jabar yi luñ leen laaj ñu bañ te génn ci mbedd mi di jaay taar di jaay jomma ñaaw di tasee kalaasu kumba njaay gi ñu leen naan yéen kañ ngeen ndogu si dooma jox sama suukaru koor ngay làmb junne ñaari junni di leen jox te kan kay jox du sa dara jomma ñaaw rek moo la ko yóbbee nga bàyyi li nga war a def ci biir kër gi sa jabar matulewul dara di la laaj nga lànk génn ci mbedd mi di ko joxe te buñ waxee ngeen jël seen làmmiñ yi di ko jaarale ci aawa yi dañoo bon ak ñaari la leen gën wala ñaari la dañoo bon ak aawa yi leen gën di ko jaarale foofu yow mi bañ a dolli ci kër gi ku la gën a bon génn ba sa mbedd ma di ko dolli sàmba alaar yooyu moytu leen loolu di dolli seen jabar yi ñiy togg lu baax di defar lu sedd lu neex ngeen di toog seen wet di ko ànd ak ñoom di ko lekk bu pare ngeen taal seen attaay di waxtaan ba tëdd jot ngeen tëdd loolu la góor gu baax di def waaye waxuñu la nga génn ci mbedd mi di wut foo ndogoog foo làqatoo loolu góor gu bon doo nga koy def te nit ki nag balaa ngaa laax jaay nga laax lekk ba pare yéen góor ñi yéen la ñuy waxal moytu leen seen bopp te ngeen jàppaleen seen jabar yi xam ni yéen a tax ñu dikk ci kër yi te bàyyi seen laaxaane yi ak seen karkaral yi tey bañal sa jabar di nangul keneen yéen góor ñi koy def yéen la ñuy waxal ña ko deful kenn waxu ak ñoom kon yal na yàlla may koor ak jàmm ñu woor ko ci jàmm ak salaam yàlla may ñu gudd fan ak wér ban fekk lépp njaboot te lu waaye def rekk sa bopp nga koy def defoo ko kenn